رمضان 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 أعوذ بالله بسم الله barke borom Touba. asalaamaaleykum wa rahmatullah. noo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara. gannaaw loolu yi seen naafile guddik tey gii di guddik fukkeel gi ak benn ci weeru koor. Serigne Souhaïbou Mbacké nee na guddik fukkeel gi ak benn ci weeru koor ku ci julli ñeenti rakaa bu ci ne nga jàng fatiha benn yoon, jàng inna anzalnaahu ba saaru jeex juróom-ñaari yoon, jàng xul yaa ayyuhal kaafiruuna ba saaru jeex juróom-ñaari yoon, jàng xul huwallaahu ahad ba saaru jeex juróom-ñaari yoon. boo sëlmalee nga wax laa xawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim juróom-ñaar fukki yoon. julli ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam boo man juróom-ñaar fukki yoon. ku def loolu dees na ko jéggal bàkkaaram yu njëkk ak yu mujj, te laaye ju ci nekk dees na ko ci bindal tuyaabay jaamu yàlla ak am at. te dana mel ne itam ku goreel junniy jaam, saraxe junniy diinaar, reggal junni ñu xiif, woddu junni ñu rafle. te it lépp lu nekk ci kaw suuf dana ko jéggalul yàlla, moo xam lu wow la wala lu tooy. te dees na ko musal ci balaa yi ak fitna yi, akuk xiif, akuk ràgg, ak saddum jinne. te dees na ko musal itam ci mettitu dee, te dana tàbbi àjjana te deesu ko xisaab. yàlla na ko yàlla man loo te nu def ko, te def ko na mu ko taamoo, te mu nangul nu ko, fulal nu ko, làqal ñu ko fu yàq yëgul barke Seexul Xadim.